tiis ak nakar moo daal di dal commune Fann Point E ak Amitié Palla Samb mi jiite mairie boobu moo daal di ñàkk bakkanam ni ki démb dimanche tey ay atom tollu du ëpp juróomi fukki at Palla Samb nekk troisième adjoint au maire bu Dakar bi nga xamante ne Barthélémy Dias moo ko daal di jiite nekk itam coordonnateur de Fann Point E Amitié bu taxaw Sénégal mi nga xamante ne Khalifa Sall nekkoon maire bu Dakar bawoon moo ko jiite. Palla Samb dernière apparition en public le 14 mars passé bi ñu génn woon fale ci Parcelles jamono bi nga xamante ne coalition Yewwi Askan Wi moo daal di doon amal giga meeting ci terrain ak APS te moom yi sax bokkoon na ci comité d'organisation bi. Levée du corps ñu ko xaarandi niki suba mardi ci hôpital Fann enterrement bi ñu war ko amal ci cimetière musulman bu Yoff. Nous allons, vous le savez, aujourd'hui, la Constitution dit que c'est le président qui nomme dans les fonctions civiles et militaires. Comme ni ngeen ko xamee constitution bi moo ko tëralee nii njiitu réew mi moo am sañ-sañ fal civil yi ak militaires yi ci bépp poste bi ko neex te jamono ji fu ñu nekk nii ni ñuy dund loolu nag moo ko sabab. fal ay nit yoo xamante ne amuñu benn compétence seen profil mayu leen ko te ñu daal di leen teg ay poste yoo xamante ne ay poste stratégique la loolu nag foo ñu daal di faw ñu mettre en place ay garde-fou pour éviter façon doxalin yu mel. beneen wàll wa lu ñeel wàllum transparence bépp nit buy recevoir salaire ci mim réew ci wàllum état wala sax ci collectivité locale yi foow ñu daal di koy publier ñëpp daal di si jot te ñu xam ni kenn dootul mën a luubal alalu réew mi. dinañ def de telle sorte que tamit procureur dootul am sañ-sañ di bloquer ay dossiers yi nga xamante ne moom jot na ko comme Cour des comptes, OFNAC, IGF te IGE dina ko sas mu daal di génne ñaari rapport te si ñaari rapport yooyu noonu dina jël benn mu jébbal ko njiitu réew mi ñaareel bi mu daal di koy jébbal procureur général. comme procureur bi jamono boobu dootul am sañ-sañ ngir bloquer ay dossier léegi procureur général bi dina jébbal dossier yi ay juges yi nga xamante ne ñoo war a juger yëf yi. bokk na tamit ci suñu priorité yi renforcer suñu liens yi ak suñu voisins yi rawatina waa CEDEAO. bokk na tamit ci suñu priorité yi ñu daal di am souveraineté alimentaire souveraineté ci wàllum produits extractifs waaye itam ñu daal di bâtir ay champion ci wàllum entreprise bu boobaa dinañ am ay champion ci suñu koom-koom réew mi loolu nag pour mun a antu dinañ liggéey ak patronat national bu Sénégal. Au niveau des entreprises et ça nous travaillerons avec le patronat sénégalais pour arriver à cela. boo déggee assise nationale fu ñu toll jamono bu ñu toll nii jamono crise bu rëy la moom la ñu am suñu démocratie doxul suñu gouvernance politique doxul diggante nguur bi ak opposition bi déggoo amu ci muy troisième mandat bi muy code électoral bi muy participation Khalifa ak Karim Wade problème Sonko est-ce que dina am di participer loolu yëpp day firnde que am nañu problème bu rëy ci suñu démocratie am nañu problème bu rëy ci suñu gouvernance mais loolu nag su fekkente ne pouvoir bi ak opposition yi dégguwuñu tooguñu waxtaanuñu assise nationale rek moo mën a génn Sénégal parce que Sénégal du politique yi rek ñoo ko moom société civile bokk na ci nitu diine yi bokk nañu population yi bokk nañu citoyen yi bokk nañu ñëpp ñoo bokk Sénégal boo amee problème bu rëy nii ci démocratie problème bu rëy nii ci wàllum gouvernance dafa laaj ñu def assise nationale ñëpp toog waxtaan loolu intérêt bi mooy waxtaan bi ñëpp la bu ñu d'accordé ci troisième candidature bi ñu waxtaan ci ba participation
candidat opposition bi ñu waxtaan ci élection yi naka lañ koy organiser donc bu ñu amee consensus ñu am itamit charte bi nga xam ne ñëpp dinañu d'accord ni que lii la ñu war a def fii ak 2024 élection bi naka la war a demee ku nekk ban place la war a occuper donc loolu mooy assise nationale daje askan bi daje waxtaan jubo ci benn kàddu ñu Sénégal su amee loolu xel yi dinañu gën a dal dinañu dem élection sénégalais yi nag ñoom moom souveraineté bi ñoom ñooy tànn ku leen neex loolu defe naa loolu mooy en tout cas affaire assise bi ak lu tax ma wax ko pour que Sénégal mën a génn ci problème bi mu nekk. Cheikh Oumar Diagne Abdou Karim Gueye alias Karim Xurum Xax yoon da leen daal di teg loxo ni ki démb 19 mars 2022 lu ñu leen di toppee bokk na ci ñett chef d'accusation appel à l'insurrection, à la violence contre les institutions et atteinte à la sûreté de l'État. Cheikh Oumar Diagne waa DIC ñoo ko fekk ci këram te arrêté ko. Karim Xurum Xax moom dañ ko daal di jébal benn convocation mu daal di dem wuy ji ci noonu lañ ko daal di arrêté. seen arrestation boobu la li ko sabab bokk na ci conférence de presse bi ñu amaloon fan yële passé te ñu daal di ci yëkkati ni bëgg nañu amal benn rassemblement bu mag fale ci place de l'indépendance ngir sàkku lii di démission njiitu réew mi Macky Sall. Clédor Sène ak Dame Mbodj ñoom itam bokkoon nañu ci boobule conférence de presse fi mu toll ni ñoom ñaar ñooñu DIC mu ngi xool seeni doxalin bu baax a baax. manifestation yi ñu nemeeku woon ci biir réew mi 16 mars bi la jàll ba moytuwul sax dina am njeexital ci wàllum njàng ak njàngale ci njàng ak njàngale moomu sax ba moytuwul dinañ ci nemmeeku li di ay perturbation bu ñu sukkandikoo ci coalition des organisations en synergie pour la défense de l'éducation publique ci ab réunion extraordinaire bi ñu daal di amal altine bile. bureau bu conseil d'administration bi sax di ñu xamale ne ba moytuwul ndorteelu deuxième semestre bu année scolaire 2022-2023 dina am ay yëngu ndax dinañ nemmeeku li nga xamante ni mu di ay suspension jëm ci wàllum cours yile te loolu sax nar a am ay njeexital ci kantam erreur bi le coalition boobule daal di ñaawlu li nga xamante ni moo di comportement wu acteurs politiques yi ci jamono yi tension yi nga xamante ni ñoo ngi koy daal di nemmeeku ci biir réew mi te ñoom ñooñu lee di acteurs politiques yi daal di wuñ militer benn yoon ci lépp lu jëm ci renforcement wu éducation civisme citoyenneté ak li di démocratie COSYDEP ñoom sax jàpp ne ni li di violence yooyu la ñu daal di amal ci biir réew mi ba moytuwul dina am ay traumatisme ci ñoom ñooñu leen di xale yi la te ñu daal di constituer lu tollook juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ci téeméer boo jël ci population nationale. ñu daal di génne école bi ci jeu politique bi la daal di instaurer jàmm ci biir réew mi. loolu la waa COSYDEP di ñaan ñi nga xamante ni ñoo di autorités religieuses yi coutumières yi associatives bu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo di ay porteurs de voix ngir ñu daal di ci yéey yàbbi. coalition boobu di ñaan njiital réew mi président Macky Sall ngir mu daal di instaurer li nga xamante ni moo di ab confiance dox ci digganteem ak woy politique yi ngir jàmm mën a dellu. moom ndaw soosule te muy wuyoo ci turu AD ay atam toll ci fukk ak juróom-ñaar moom daal lu tollook juróom fukk ci ay millions ci suñu koppar moom la daal di réclamer kii di Sitor Ndour ngir li di ab dommage ak intérêt. ñu daal di ko woon jiiñ ab sàkku moom mi fi nekkoon njiital centre des œuvres universitaires de Dakar daal di woon taxaw te ci suba ci ab procès fële ca chambre criminelle bu tribunal bu Ndakaaru yooyu la tuuma sax moo ngi daal di remonté woon li nga xamante ni moo di lendemain wu tabaski gannaaw bi nga xamante ni ne moom tu mu nekkoon am mbindaandama daal dina ko woon jiiñ ab sàkku di wàllum viol si gannaaw si moom moomu di Sitor Ndour amoon retour du parquet waaye dañ ko mujjee woon daal di ko placer sous mandat de dépôt jeudi 4 août atum 2022 gannaaw ab plainte bi nga xamante ni nii moom xale bu jigéen boobu daal dina ko woon déposé fële ca brigade bu gendarmerie bu Foire foofu nga xam ne fa la coow lu yëpp daal di démarré. at bu nekk ñaari fukki fan ci weeru mars lañu daal di màggal lii di journée de la francophonie ci àdduna wërngal këpp rawatina dëkk yi nga xamante ne kàllaama français lañ fay làkk. journée de la francophonie li ko tax a jóg bokk na ci fësal lii di culture ak xeetu baax yi kàllaama français ci àdduna
itam créer un espace de solidarité. Agence de coopération culturelle et technique moo ko daal di créé ci atum 1970 laata ñuy changé turam mu nekk organisation internationale de la francophonie ci atum 1986 devisam mooy di ne égalité complémentarité ak solidarité thème ren jile ñu jàppee ko 321 millions de francophones, des milliards de retenues culturelles. Francophonie nekk benn processus essentiel ci communication kàllaama français waaye itam fësal xeetu baax ci kàllaama français mu mel ni ci domaine boobule moom ak organisation des nations unies dañ daal di bokk gis-gis moo waral ñi daal di booloo seen doole ñoom ñaar kuréel yooyu le ONU ak OIF ngir xeex loolu nag laata ñi koy doxal dañuy daal di toog ngir amal benn assemblée générale journée wu tey daanaka mu nekk benn occasion ci OIF ak ay partenaires am ngir fàttali communauté française bi lan mooy solos bés bu tey jile tey ji sax nañu amal benn célébration officielle ci siège OIF programme culturel yu bëri dinañ ko diffuser en direct ci seen plateforme ci réseaux sociaux yi loolu lépp ngir ñoŋal lii di kàllaama français ci àdduna wërngal këpp. ñu daal di rejoindre pelouse bu stade annexe bu Diamniadio ngir daal di pare ñeent fan rek des ci seen jongante bi war dox seen diggante ak réew mi di Mozambique. match bu bokk ci ñett ak ñeenteelu journée bu éliminatoire bu Coupe d'Afrique des Nations bay amee fële ca Côte d'Ivoire ci janvier jàpp février ci atum 2024. altine bile joueur Sénégal yi nga xamante ni daal dina leen retenir ngir ñu daal di bokk ci yooyu la jongante dinañ amal seen entraînement bu njëkk. sélectionneur bi di Aliou Cissé gannaaw bi nga xamante ni daal dina fësal ñaar fukk ak ñeenti joueurs yi nga xamante ni dinañ bokk ci yooyu la jongante ajuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars daal dina woon fàttali ne ñoom ñi di équipe nationale du Sénégal dinañ daal di ñëw au complet fii ak suba mardi moom moomu di Aliou Cissé daal dina woon fàttali ne aussi li nga xamante ni ne moo di atu adversaire am di réew Mozambique moom moomu di Mozambique nekk ci ñaareelu place bi ak ñeenti poñ waral tax Sénégal bu ñu bëggee daal di fiixandi ci place bu njëkk boobule faw ñu daal di leen dóor ci match bile. donte équipe nationale bu Sénégal bi daal di nañ ci nemmeeku ay xët-xët yu bëri mu di wàllum blessure ak ay calendrier bi nga xamante ni daal dina surchargé lool la tax daa bëri joueurs yoo xamante ni ne seen club dañ fay daal di jouer titre yi wala sax ñuy daal di éviter seen équipe daal di relégué maanaam dem ci deuxième division ñoom gaynde yu Sénégal ñu daal di war a amal seen match aller vendredi bile. ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars bi la di ñëw fële ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio retour bi sax ñu war ko amal mardi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars fële ca Mozambique.